Bienvenue dans votre chaîne transfert d'argent. Nous vous remercions. Nous abonnez de noir. N'oubliez surtout pas d'activer la cloche de notification. Mon maître, virou mindi wor rek ngay mën ko jot. Allez, sans plus tarder, tay dañuy dem ci wan len nan lañuy bloquer erreur de transfert si Orange Money. Manam ko xamné da nga don envoyer Orange Money nga djum envoyer ko kenet nan ngay gawanto bloquer ko ma du ko mëna retirer. Allez guys, let's go. Bu fekkee da nga ko bëgg a jaaree par Jazz 144 Jazz, nii rek ngay def Jazz 144 Jazz bës ok. Muñ la si muni bi nga di bës 2. Soo paree nga ñëw 5. Bloqué un transfert vers un compte Orange Money. Léegi mu laaj la numéro transaction bi nga def. Léegi numéro de référence bi mooy commencé par P bi si kanam daal di jeexee si 0 bu mujj bi. Li jar a leeral mooy point bu mujj bi bokk ci. Donc P bi si kanam lay commencé nga bind lépp comme nañ ko bindee nii ba si 0 bu mujj bi nga yem foofu. Léegi boo dugalee numéro de référence boobu ba pare nga bës envoyé nga topp teg tali daal di bloqué sa transaction. Bu fekkee application Orange Money bi nga yor da nga ñëw ci 3 points yi si kaw soo paree nga gis bloqué un transfert. Mu laaj la numéro de référence bi. Numéro de référence bi mooy commencé par P bi si kanam da nga koy bindee comme nuñ ko bindee nii jeexee 7. Soo dugalee numéro de référence bi ba pare nga bës suivant daay topp teg tali ba bloqué sa transaction. Ginnaaw ba nga ko bloqué ba pare mun nga def yi may bëgg a lim soit mën nga dem agence Orange nga wax leen ñu annuler la transaction bi. Sinon mën nga dugg seen site bi di orange.sn/orange-money. Boo fa duggee di nga gis fi ñu bind demander l'annulation d'une transaction moo nekk nii. Soo bësee annuler une transaction mu ñu la fii nga bës particulier. Soo paree nga bës continuer mu indil la formulaire bi nga remplir ko soo paree nga bës continuer daay topp teg tali ba envoyer sa demande. Balaa ngaa bloqué wala ngay demander annulation woowal numéro bi nga xam ne si nga jum ba xam dina la ko mën a transféré waat. Bul fàttee ba zem bu fekkee bureau bi neex na la. Allez gars yi, il y a pas de hasard, il y a que des rendez-vous. À la prochaine.